waaye loola suñ ko waxee affiche ba la xamut waaye xam na film ba affiche bañ bind ca téere ba kooku de xamut ko waaye Muhammad ga muy doxee xam na ko moo tax ñu ne soo ko bindee jox ko ne ko liir ko mu ne la xaw ma bii boo xam man arafa nafsu arafa rabbo ku xam sa bopp xam sa borom mais kon Muhammad xamoon na boppam waaw ki nga xam ne mokkalu miim aram dellu miim del ñeenti xaraf yooyu xamu ko mënu koy liir ci téere nu muy wàccee kaamil waaw xanaa dañoo dox kon moom fan la toogoon di jàng alquran su fekkee ne bii la jàng ko kooku alquranul karim la doon jàng looloo tax sëñ Bamba bi mu dikkee ba laal alquranul karim ba yónnent yàlla Muhammad toogoon mu ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa qabla kunta tabibi yaa kitaabal karimi yow téere bu tedd anta yow habibi yaay sama soppe wa qalili te yaay sama xarit wa qabla kunta tabibi yaay sama gidd fu ma mën a toll konoon yóbbaale na ko kon waxul bii lan la nit ñi jàpp ne mooy jaamu yàlla su fekkee ne damay toog ba ca kanam ñu naan xare Badar weeru koor la du dëgg du benn dëgg weeru koor manta njëkk alquranul karim manta ne nit ñi buñ jaxasi seen mémoire yi ñu ne xare Badar ba ca nit ñi de dañ doon julli ma ne kon ba ñooy julli daanuñ jàng benn saar parce que booba saaru alquran amul Moustapha Gueye laa dégg mu ne gannaaw yónnent bi ñaar fukki at ak juróom la faatu ñu door a dajale alquran di ko jàng kon xare Badar képp ku ne ci weeru koor la waxoo dëgg ak koo mën a dox kon nañ xool saaba yooyu lan lañ seqoon ak yónnent yàlla Muhammad képp ko hakkaan yéefar ñun ñem ñoo nangu ne laa ilaha illallah asadu an laa ilaha illallah la yéefar de wax ñu rësal jaasi ja ne ko lan mucc nga tabbi nga ci islam lañ ko doon waxuñ ko dugg nga ci sariya dañ ko naan tabbi nga ci islam tey demal bokk ca xare ba mu dem ca xare ba su dee diggante su xëyee nangu ko awaatu subaar mu faatu yónnent yàlla Muhammad ñëw tiim ko ne mu nga ajana loolu jàngkat yaa ngi koy wax di waaw lu tax ñu ne ku julliwu doo dem ajana ku wooru doo dem ajana te kooku julleegul wooru natura saka jàngul alquran te yónnent yàlla Muhammad du fen waaw lu tax kooku faatu ci xare bi mu ne ko yaa nga ajana kon mbokk yi buñ naxante lay yóbbu nit ajana du jullee koor natt asak Sëriñ Tuubaa ne dinaa ko beesal ñëw ne cas maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ne ci ñaar fukki fan ci weeru koor la taseeg Sëriñ Tuubaa jox ko boppam day yalwaani di woor gaaña da ko reeda cex-cexi naan ko muritu du pexe demal nga jàngi muritu du pexe mu ne leen danaa tasaare taxali jàngu yi ngir doomi soxna yi seex Cheikh Ibrahima Fall topp Serigne Touba ba Serigne Touba àggale ko ca leer gan yónnent yàlla Muhammad doon jox sahaba ya ca jamonoy islam te noonu na dana ko beesalaat comme na ko Muhammadu Rasulullah doon woote ca mag moo tax Cheikh Ibrahima Fall ba mu jotee dëgg ga bàyyi julli bàyyi koor bàyyi na ta asaka defu ci tus te su duggoon ajana yónnent yàlla Muhammad dana génn ci biti waaye duñu xelu lu tax Serigne Touba julli ba julli ci géej gi seetaan Cheikh Rafal julliwu lu tax Serigne Touba tas alquran ba bind ci ñetti 7 tonnes 500 te Cheikh Rafal jàng ko ndax ba ko lu tax Serigne Touba sarax yàlla di joxe sarax ba yëkkati boppam sarax ko yàlla ne ko yàlla man sa sarax la nangul ma yàlla nangu sarax boobu ànd ak moom ci àll bi juróom-ñetti at yu manqué ay weer
ñoo ko wax di amul ku ko toggal muy lekk amul ku ko may ndox mu naan amul ku ko fóotal te benn yére la sol te tilimut Sëriñ Tuubaa ko def ci jamono ku dee jaay weeru koor Sëriñ Tuubaa la dàqa woor moo woor juróom-ñaari at yu topp te daggut koor kon ñun mën a woor duñ ñu ci manifester lenn ñun Sëriñ Bàmba lañ gëm su fekkee ne joxeem asaka la su fekkee loolu rek la wala dimbale jaam Sëriñ Tuubaa moo jël ruum dund ruu nitam jaay ko ngir jaamam bi ko yàlla denc kenn dootu ko gën a gore ci àdduna mu ne yóbbu leen ma waaye heure bu ngeen ma yóbboo ñu teew fu yàlla nekkul keroog ngeen gañe ma waaye feek ñu ngi fekk yàlla ci place yi da ngeen ma delloosi kon la waxoon dëgg la delloosi nañ ko kon yàlla manquéwul fekk kooku tey nañ xool moom sëñ Bamba naka la juddoo jaar ci Mamor Anta Sali wàcc ci daaru duniya màggee ci ronam Mamor Anta Sali wëlbateku ca njàngam mu bëri ma ak jullim gu bëri ga ak ragal yàllaam nga ñëw sukk ci ron Sëriñ Tuubaa jox ko boppam ma ne gaañi buñ na xamte billaay su loon jullee koor ak natt asaka de dëgg Sëriñ Tuubaa mooy sukk ci ron Mamor Anta Sali jébbalu ci moom waaye Mamor Anta Sali bàyyi jullim gu bëri ga ah ma ne julli du ndamal murit laa ilaha illallah ak secret ba mooy ndamal murit barke borom daaru faqat dara bokku ci ku mën a doon ak foo mën a doon ak foo mën a baye ko alquran mu ngi lay wax naan walayli isaa yaxsaa walayli maa ngi leen di wax ne guddi gi isaa yaxsaa su leeree ci yow nit ki maawu taxaka du la bañ rabbuka sa borom wama xalaata dootu taqale ko ak yow wala laaxiratu sa dundu àllaaxira gii nga ne xayrun daf lay gënal lakka ci yow mi na uulaa ca gën nga jëm ñu ne ko lu tax mu ne wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda wala sawfa mu ngi lay préparé yuxtika di la defal rabbuka sa borom fatarda ay ngërëm lan la waxoon yonent yàlla Muhammad allam yajit ka xanaa fekkuma la yettiman nga de jirim fa awaa ma làq la du ñàkk ndey ga ak ñàkk baay ga ñàkk yàlla ga la woon ak ñàkk leeru rasulillah mu ne ko fekkuma la nga am yàlla fekkuma la nga am rasulillah kon amoo sa bopp amoo sa melo mu ne woo jadaka xanaa fekkuma la yettiman nga de jirim fa awaa ma làq la woo jadaka xanaa fekkuma la haa ilan nga de kur ñàkk fa ax naa ma may la woo jadaka xanaa fekkuma la daalan nga de kur réer fa daama gindi la kon kuñ gindi wu doo tabbi ajana gën gi mbindeef dañ koo gindi alquran nañu ko wax lu waral loolu soo demee ci àllam nasara yow mi jàng alquran ne moom nga gëm te weddi xam yàlla demal ci alquran àllam nasara yàlla waxu ko sëñ Bamba waxu ko Cheikh Ahmed Tidiane waxu ko Cheikh Abdou Qadir Jeylaan waxut ko Adama du Muusa du Insa du Daawuda du Suleymaan du maam Ibrahima du malaayika yi Muhammad la ko doon wax lan la ko wax àllam nasara xanaa ubbiluma la lakka ñeel la sadaraka sam xel wa watax naa ma wàccel la xan ka ci yow wisraka say bakkaar alla si sa bakkaar yooyu an xadda diisaloon na sa rakk sa gannaaw war a fax naa ma door laa yëkkati lakkañ yàlla sikraka ci tudd yàlla nga gëm yonent yàlla Muhammad ne doon la laa si tudd yàlla doo jóg ba nga dee su ma raddanaaw asfala saafiliina ñeexal na la yàlla ne la soo ma réere danaa la suufeel ba nga gën a suufe way suufe yi kon xam yàlla moo di dëgg tey nag li ma wax ci ngoon li jaaxal adduna bi yëpp mooy gis yàlla waaye gis yàlla dañ koy weesu yàlla dañ koy doon gis yàlla kooku dañ koy weesu lu tuuti la xam yàlla dafa dangay liggéey ba yàlla xam lu ji la yow yàlla ci boppam dafa war a wàññee ko xam ñu
parce que man ta wax man arafa nafsoo arafa raboo ba pare toog fale moom du bokk ci dafay xami comme ñun allahu yàlla xaalimun dafay xam basiirun dafay gis kalaamun yi mu ne yàlla day wax maa fi sudur yi moo nekk ci dënn ña anamu ban dënn ban bokkul ak dënn bi ñuy xëy de ko peese ay kilo ca marché ba gis nga dënn bay peese kilo ba dënn boobu la yàlla am soxla bokkut ak bu nag ba kon nañ gëm ne lii nga xam ne moom la ñuy wax muy xam yàlla di sekkare laa ilaha illallah bépp xale boo xam ne du mooyu nga ko sa àddina du baax sa alaaxira du baax soo gëmee rasulillahi tàbbi safara soo gëmee Serigne Touba dugg safara soo gëmee si Ahmed Tidiane dugg safara fee xamoo yàlla gëm yooyu jëriñuñ la tus ñooñu jëmmi yàlla lañ jëmmi yàlla lañ de ku leen gëm danga leen war a topp ku gëm Serigne Touba topp ko na ko Cheikh Ibrahima Fall toppoon moom ba mu gëmee yàlla dafa wëlbati ko toppi jëmmi yàlla ja ne lan yaa ahlal bahri wujjoolil bahri saqaay yéen ñi ci géej gi ak ñi ci jéeri ji woo naa leen ci géeju texe gi te bi mu koy wax mu ngi njaari ana géeju texe googu anam ñun loolu duñ ko lijjanti yónnent yàlla Muhammad yàlla waxal ko boppam ne ko inna ansalnaahu fii laylatul qadr inna naka man yàlla wala inna naka ñun yàlla ansalnaahu bi ñu wàccee fan fii fi nekk nii laylatu ci guddi yi dañu fi fekk la wax qadri yàlla dogal ñun ñu wàcc ci loolu wama adraka xanaa yéen du ngeen xam maa fi ngeen xam ne nekk ngeen fa laylatu muy guddi yi qadri li tax yàlla dogal sëpp leen foofu lan la mu ne laylatu guddi googu qadri dogal ba soo ko xamee xayrun moo gën min alfi sahri ci taxaw junney weer da ko jaamu yàlla xanaa alquran yàlla waxatu ko mais kon li gën julli yàllaa ko njëkk a tudd ñu ne ko lu tax mu ne tannasalul dana wàcc malaayikatu malaaka yi waruwu ànd ak jibril fiyaa ci guddi googu bi ismi rabbihim la wax waxut fil masjid waxut ca jàkka ja waxut ca waxtu julli wa waxut ca waxtu koro bi ismi rabbihim la wax ca tudd yàlla wooru julliwut nattut asakat demul màkka saraxewut mu ne tur woowu min kulli amrin ci bépp mbir la kon lu ñu li de tuñ nii sax mu ngi parce que ci mbiru yàlla la bokk wëral sa bopp ay mbira la tënk sa po bii bokkul ak sa yàpp bi sa yàpp bii du bokk ak sa deret bi mukk xeet du bokk ak sa dit bi xeet bokkul ak yax ba xeet bokkul ak yuq ba xeet bokkul ak yëgga bokkul ak kattan ga lenn bokk ci ak moroom ka te mbooloo mu dajee la nañ lijjanti ji suñ bopp kon su fekkee ne dañoo ñëw ci Sëriñ Bamba ca xoqal bu kaaw Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ulaa'ikal qawmu yooyale gaay kon waxut ñi toog ak moom mais xoolal Sëriñ Tuubaa fi ñu joxoñ ulaa'ikal qawmu yooyale gaay da ñëw la wax laa yaxsaadu texaadi mukk jalisahum kuy toogaale ak ñoom ñu nekk lu tax mu ne is ngir yegg si boona dañuy fàggul muridina seen taalibe saadaatum texe loolu la ñuy fàggul ñun taalibe bu ne lu ne nag bu ne kaay ma may la kaay ma wan la fen xaju ci toppal borom julli gii ñuy def ci jàkka yi du jaamu yàlla woor gi du mosa doon jaamu yàlla nañ ba caaxaan yi nataasaka du ko dox dem Màkka du ko doon njàngame alquran du ko doon lan la mooy leerug rasulillah képp kuy jaamu yàlla moo la tax di jaamu yàlla ku ko ñàkk dootoo jaamu yàlla kon nañu gëm ne tey fii ñu ne
julli suñ koy taxawal mais yan sariha lañ ko war a tënke sarihatu islam juróom-ñaar la ndax islam fam tënku juróom-ñaar la sarihatu diine 5 la ndax fi mu wàcc 5 maqaama la dangay raxas ñaari tànk raxas ñaari loxo masa bopp mu jeex tàkk looloo tax ñu ne sarihatu islam xawaayidu islam ponki islam xam suñ juróom la du dëgg ponki islam juróom-ñaar la laa ilaha illallah la yàlla tënk islam te juróom-ñaari maqama la te Sëriñ Tuubaa ne na képp ku tudd baatu laa ilaha illallah xam secret yooyu mag moo noxaata fas ko mu ne daqalal jannata xaddan da nga tàbbi àjjana ëllëg secret boobu la Bàmba wax ne mu ne al wusoolu xalaa xismayni mu ne wasila dañ ko séddale ci ñaar wasilu ila rabbika wa wusoolu ila xayri rabbika mu ne wasila bi lay jottali ci yàlla ak wasila bi lay jottali ci ludul yàlla mu ne wa wusoolu ila rabbika mu ne wasila bi lay jottali ci yàlla su la àggalee ci yàlla mu ne laa yara illa allahu dootoo gis dara ludul yàlla sëñ Tuubaa ko bind de wa waasilu ila xayri rabbika mu ne kalaay àggale ci yàlla soo àndee moom mu ne laa yara illa ma yaraaw mu ne la ngaan gis doo nga ngay gis soo dëkkee dem ci moom it sa gis gi du soppeeku illaa yow mi diin sëñ Bàmbaa ko bind di ñu ne ko waaw kan mooy dugal nit ajana mu ne faslu bi yaddi seyqu mu rabbin mu ne yow taalibe bi demal nga jokk ci sa ñaari loxoy sang ya ñu ne ko lu tax mu ne annaa seyqu mu rabbin naka seyqu mu rabbin ba yu rabbiru wa yarda illallah fala budda min duqalil janna sëñ Tuubaa ko bind de mu ne sang bu mat sang ba yu rabbiru dafay yar ruuhu wa yarda ilallahi mu jébbal ko boroomam mu ne fala budda min duqalil janna neex naqadi kooku dana dugg ajana sëñ Bàmbaa ko wax du ñun sëñ Tuubaa ko wax de kon nañ uti àgg ci yàlla Cheikh Rafal ndeke loola la ko borom Tuubaa defoon mu xam ne neex naqadi danaa dugg ajana mu teg sariyan fële toppatoowu ko sariyan manta laxasu ajana sariyan safara la laxasoon nañ dem uti ko su fekkee ne tey dañoo toog ne waa kat Sëriñ Tuubaa wala waa kat maam Cheikh Ibrahima Fall li ñuy wax kenn waxu ko dañ naan julli du jaamu yàlla koor du jaamu yàlla loolu ñu ne waa kat maam Cheikh Ibrahima Fall wala waa kat Sëriñ Tuubaa wala murid yee ko murid yi kenn waxu ko benn murid a ko wax moo dem man maa ko wax na murid yépp toog bu benn murid yëngatu murid yi ku leen keneen ku leen bëgg a sonnal attaqué leen nañ ma xoo bul tayal woo ma na ñépp toog noppalu su fekkee ne yow tiijaan nga de yëngatu ci tariixa bi Seex Alaaji Maalik moo wax ne mu ne raa mawlaa mu ne gis naa yàlla mu kowe ma ñu ne ko bi nga ko gisee nag mu ne fa xatta fa xayru diin ci laa door a amee ngën gi jaamu yàlla yow ñu ne la kaay gis yàlla nga ne yàlla kenn du ko gis weddi nga ko te moo la gën Baay Faal bee la ko wax moo la ko yëgal ci dollar bi ne sa kër loolu la Alaaji Maalik wax nga ne déet Alaaji Maalik ne la yasqil muridina min kaxsil wusul yow tijaan bi nga ñëw ne murid doo wax ak moom te Sëriñ Tuubaa Alaaji Maalik ne la hey yow tijaan bi yasqi naanal muridina fexeel naan murid bi moo waxul la sax naanal yàlla murid la wax murid naanal murid rek ñu ne ko lan mu ne murid ndeke murid min kaxsil wusuli moom rek ngay naan a àgg ca yàlla laa ilaha illa allah moo ko bind ne yasqil muridina min kaxsil wusuli ila qaddil muradi allasi qad kaana mahwaaw Alaaji Maalik ko bind de yasqi naanal muridina yow taalibe min kaxsil wusuli ca kaas ba lay àggale ci yàlla mu ne illaa qaddil muraadi mu ne bul xool ka nga koy jëlee na mel alla si kooku xat kaana nekk na maxwaaw de tànne fu yàlla mu ne yàllaa ko tànn bul xool melokaan wax déedéet
bu leen ko xool dara yéeg tuutaay beeg ñuulaay beeg ñàkk fulla gi dee du foofu de ndàmbal yàlla baraas ci biit dara desu ci ba ñooy jaam ba ñooy lijjanti yàlla yàlla amalagul dara yàlla billahi lasi laa ilaha illa huwa su doonuloo nag nabil Mustafa boobu ñuy wax yàlla du mos a toog ci boppam naan kuntu kantan muxtafiyan la tax mu wëññeeku julli ci nabi mbir la yàlla du julli fu muy sëgge yàlla fu muy toog ba kabar ak ay loxoom yàlla ban ndox ko mën a set mu jàpp ci ban kon yàlla nu mu jullee ci nabi julli gi yàlla da nangu amul jàpp julli gi yàlla da nangu amul raxas tànk julli gi yàlla da nangu tànki nit lay raxas mooy sa xel mi ngay raxas wala doo set nit ci xel lay doxewu tànk yii su xamul xel manqué na su jàddee ca mbooy ga la jëm du aw ci xàll wi te tànk yaa ngay dox kon nit doxut ci tànk yi nit a ngay doxee ca tànki xel yàlla ne yaa uli albaab ee yow boroom xel mi kon lan la nit di sëlmal ci kanamam pour mu leer nit ruuhum lay fomp ngir mu leer ruuhu leer la njàpp boobu moo dem islam moo jaamu yàlla waaye du bii nit lan lay sorox ndekoo mooy nooru diraaya moom lay sorox ndekoo jot dundam ca bakkan balaay jaar tàbbi ca dund ga kon njàpp loolu moom la Serigne Touba njàppaloon Cheikh Ibra Fall xamal ko mu ne man sama njàpp li benn yoon laa jàpp te dootul toj Cheikh Ibrahima Fall la ko wax ca Touba ne njàpp naa sama njàpp li benn la te dootul toj ba illaa yawmi diini ana njàpp boobu te ku fi jàpp ceeb bu bëri bii jën yu na garaaw yii jimboo yu baax yii képp ku ci añee suppu kànja wala ceeb bu neex jàpp ba seet jëm ca jàkka ja balaa ngay àgg mu toj jullikatu jaamukatu yàlla su dee jaamu ji yàlla warut a duy biiram bi ba mu fees su yëngatoo su yàgg mu toj kon du bii liñ fi doon wax léegi mooy lu tax ma ne sariya dootu jëriñ Sénégal dara moo de tey ñun ñépp ñiñ yaakaar teg ko ci suñ kanam liñ leen tegee ci suñ kanam ñu bari matuñ su dee sariya bii la nay xool mbokki jullit li ci xew jullit yaa ngi reyante jullit yaa ngi yàqlante jullit yaa ngi kañaan jullit yaa ngi soxor jullit yaa ngi deflante lu ne te ne jullit lañ wallaay ñu ngi nax suñ bopp diine islam diine salaam la diine islam diine solidarité la waaye loolu amatut ci jullit yi te jàkka yaa ngi bëri lool di yokk daaraay jàng yaa ngi yokk école arabe yaa ngi yokk yoonu màkkaa ngay gën de bëri nit jullit yi da gën de bëri fenkat da gën de bëri workat da gën de bëri coxor dégg ëpp kañaan dégg na xat mënatu ñooy bokk kër mënatu ñooy bokk quartier mënatu ñooy bokk marché mënatu ñooy weccante xaalis ma ne ay julli lañ ñu ngee nax suñ bopp xoli julli di dëgg tawatu ci ay kàcc lañ nekk barke borom daaru ku la dàqa julli tey moo la dàqa fen te rusu ci dara te yonent yàlla Muhammad ne na képp ku def fen bokkoo ci sama xeet Muhammad a ko wax de waxuñu ko ne na képp ku dee ñeete bokkoo ci sama xeet kooku Muhammad miñ gëm a ko wax de ne na képp ko xañaan bokkuloo ci sama xeet kooku Muhammad a ko wax te ñu ngi koy wax ci rajo bi mais nay xool li ñuy dundee ne islam la taxawuñ ci dëgg maa ngi koy wax léegi ne suñu wirifee dëgg liy biti nit chrétiens yi ñu ko gën le ñooñu ëpp yërmande ñooñu gën a yëg nit ñooñu dàq dimbalante ñooñu ëpp la lépp
tey ci biti lañ leen de jëw waaye jëwuñ leen ci dëgg nag parce que loo wax ñu ne chrétiens yi gëmuñ Muhammad dañ weddi yonent bi ñooñ koy baaxuñ ku baaxul ba nga jéppi ko danga koy baxee la ko yàlla sédd nañ leen baxee seen alal yi nañ leen baxee seen hôpitaux yi nañ leen baxee seen garab yi nañ leen baxee seen médecins yi buñ fa fajooti ñu def fenn xelimaan bu la gën a kontoor yoonu chrétien boppam koy métti mu yaxaar yi dem ca abbe ba mu pikir ko xam nga dereti mbaam dañ la pikiram de te soo wëlbate ko xas ko te soo wéree moo la faj yàlla dana ko fay tabbal la sawara parce que mànduhu la te looloo am nañ dem ci fii ñuy fajoo ñun musulman yi docteur médecin ya fa ne ay musulman lañ comme ñoom nit day feebar nekk jullit comme yow ñëw nga man koy dimbale ci benn comprimé moo ànd ak sagoom nga ne ki ma àndal soo génnewul xaalis du ma ko faj te jullit nga te man gis naa abbé gis ku feebar ñu andi ko teg topp toowul ko indi ba mu koy attaque gis la ko attaqué commencé faj ko daf koy faj ba pare kay ñu dooral lijjanti la ñuy lijjanti te loolu mooy dëgg mais lu tax mënuñ ko ñun naa fekk lañ ci li ñuy dund kenn dund ci sariya nag fii ci Sénégal laa wax sariya kenn rek la fi dumawut mooy Cheikh Saliou Mbacké ku ko mooy sariya noq na la maa ko wax Cheikh Saliou Mbacké kot moo tooñut sariya tooñut boroomam tooñut moroomam waaye ku ko mooy ci àddina ak njiit boo mën a dox ak koo mën a jiite ak loo mën a dox ci àddina la nga toog du dëgg yaa ngi topp àddina ku la wiri fa gis ci yow àddina loolu lu wër la te bépp njiit boo de wiri fa fekk ci moom àddina warta jiite nit kon nañ xam lan moo de jëriñ jaam bi lii ñu de wax nag ne yàlla dañ koy gis gitaa ŋaas waxuñ ko fii kot caroon Cheikh Saliou Mbacké lañ ko waxi ñoo ko ak doomi sëñ Mourtala Cheikh Abdou Karim Mbacké ci loxoom laa jàpp mu jàpp ci sama loxo maandoom ba caroon sëñ Saliou Mbacké mu dëggal leeru laa ilaha illallah kon dunduñ ci ku yàlla bind te yàggul keroog bañ akkee lan la ko bëkk néegi wax dañ daw dem ne ko hee ñi ñëw ci kër gii depuis ci 4 heures du matin mayut ñu sax ñu julli sikar bi tar na waxtaan bi tar na dañ bëgg nga joxe ci ndigal daf ne ñokkeel ne leen moonte dee ñoo ma noppal Cheikh Saliou Mbacké ko wax mu ne ñooñu ñoo ma noppal ñu ne lu tax mu ne ndax ñoo ne ci li neex Serigne Touba neex yàlla laa ilaha illallah la doom adama dong ne tudd bañ fi accès ba léegi bañ ma xeeree ba léegi nelawuma ngir laa ilaha illallah moom rek la nit di yëkkati ci àdduna ma yëg ne dara ngay yëngatu ci àdduna Cheikh Saliou Mbacké ko wax kon ahlul badar li ngeen tëyee dëgg la barke borom daaru kon nag lu tax ngeen bëgg a ñàkk laa ilaha illallah kaay leen sonnaluñ kenn waaye wooxuñ kenn billahi wallahi wa minnallahi soo de chrétien sax kaay ma dugal ci yow leeru Serigne Touba nga dem ca sa religion dund ko sama yoon nekku ca man yàlla lay liggéeyalu ma religion liggéey tous religion benn la mooy xaadimu rasul buntu benn la mooy maam Cheikh Ibrahima Fall koo ci jaarul ca bunt ba doo jaar ca religion ba te ku jaarul ca religion ba yow doo bokk ci sonwu ilaahi ba doo ko dégg de lu tax ma wax loolu mooy yow chrétien bi Isa moo wax ne je suis la lumière du monde man maay leeru adduna bi mais Isa moo wax loolu gannaaw Isa moo de leeru adduna bi mais nu mu nekkee leeru dàll bi xanaa dàll bi bokkul ci àdduna bi naka la nekkee leeru xar mi naka la nekkee leeru lii yow chrétien bi
ñu ne la demal nga suuti nooru Krista